sama question tey maa ngi ko jëmale ci yow mi nga xam ne jigéen nga ngay sëy ma lay laaj noo mel ak sa borom kër. Est-ce que respecté nga sa borom kër? Est-ce que jox nga ko cër? Est-ce que jox nga ko place bi mu am ci yow? yaa ngi bàyyi xel ne sëy bi jaamu yàlla la? Est-ce que booy jox ndox sa borom kër di nga sukk? Est-ce que di nga xool wax yi gën a teey yi gën a nooy yi gën a rafet ni nga koy wax sa borom kër? Est-ce que sa borom kër am na ci yow jàmm? Est-ce que bu génnee ci kër gi dina la namm ndax doxalin bu rafet bi ngay doxale ak moom? Est-ce que yow bokkoo sax si ñi nga xam ne dañuy chantage seen borom kër, xam ne bëgg na lii nga ne lii balaa ma koy def il faut nga def lii? Est-ce que bokkoo ci ñooñu? Est-ce que yow bokkoo ci soxna yi nga xam ne sax yenn saa yi mën nañu génn seen kër dem te seen borom kër yi duñ ko yëg wala duñ leen tàggu? Est-ce que bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy diiranteeg mbagg seen borom kër yi foog ne seen borom kër ay morom lañ? Est-ce que bokkoo ci loolu yow soxna mi sëy? Est-ce que bokk nga ci soxna bi nga xam ne say borom kër wala sa borom kër dalay ndamoo même bu ko waxul mais dalay ndamoo? Est-ce que bokk nga ci ñooñu? Est-ce que bokkoo ci ñi nga xam ne yenn saa yi dañuy dóor xale yi ndax seen borom kër? yaa ngi bàyyi xel loolu soxna si? est-ce que yaa ngi bàyyi xel na sëy bii ngay sëy jaamu yàlla la? kon maa ngi lay laaj ban relation nga am ak sa borom kër, ba xam yaa ngi sëy te yàlla tax, yaa ngi rafetal ki nga xam ne moom mooy sa famille wala ñi nga xam ne ñooy sa famille borom kër, nan nga mel ak ñoom? surtout nag yaayam wala papaam, nan nga mel ak ñoom? kon sama question mi ngi noonu, yow mi nga xam ne yaay jigéen di sëy ci kër, noo mel ak sa borom kër, noo mel ci sa sëy?